asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi jotaat nanu ndigal lu bàyyikoo ci xalif général des mourides cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér jaar ci cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Abdou Khadir Mbacké mi nga xam ne moo yore kàddu yoon wi ñu di ko ñaanal moom itam yàlla dëppaleel ko yaakaari man ñi ak yéeneen nu teew ak kii nga xam ne ndigal yooyu saa yu jógee ci moom la jëm si muy Serigne Cheikh Mbacké moom fi Abdou Latif mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ni mu ko baaxoo defee saa yu jotee ndigal dana dem Mbacké Bawal ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall leeral leen ndigalal sëñ bi daal di woon ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ko seqal loolu moo waral jotaay bii tey muy mbalem Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu war a tàmbali incha allahu taala dibéer jii mu jëm dimanche jii mu jëm di benn mën naa doon benn pan ci weer wi mooy ci nga xam ne ci la ñuy tàmbali liggéey bi loolu nag moo tax jëwriñ ñu ko baaxoo àndal Serigne Mourtala si mi ngi nii teewal fi jëwriñ yëpp ñu jox kaddu gi Serigne Mourtala si mu ubbi jotaay bi bu ko defee nag ñu door a jox sëñ bi kaddu gi sëñ Mourtala bisimilah. bisimilahi rahmaani rahim barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki ji bokki taalibe yi noo ngi toog ak sunu kilifa gi Serigne Cheikh moom sëñ Abdou Latif mi nga xam ne moo ne ci bopp liggéey bii nga xam ne moom la sëriñ bi liggéeylu ni ko sëñ Omar waxee waaye noonu suñu kàddu dañ koy tàmbalee ci moom rek muy joxe ndigal ci mboolem taalib yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Touba fu ñu fi mën a nekkee nag waaye rawat na ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci dëkk bi waaye rawat na ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci gox bi ñooñu dëkkee ci biir dëkk bi mi ngi tàmbalee ci daayira yi ak délégué de quartier yi ak chef de village yi ak cheikh yi nga xam ne dañoo yor ay pénc te ay taalibe ànd ak ñoom sëñ bi nee na mi ngi soññ ñooñu ci liggéey bii nga xam ne moom lañ dëgmal muy fas yéene setal Touba ana ñum ca teg mooy borom oto yi ñi koy dawal ak ñi moom oto yi tàmbalee ko ci transporteur yi ka ca gën a mag ba ka ca gën a jege ka ca gën a doon ndaw ka ca gën a bari ba ka ca gën a néewle sëñ bi nee na ñooñu ñëpp mi ngi leen koy sant ndax kenn ku ne pas-pas rek la ciy indi ñum ca teg mooy chauffeur si nga xam ne ñoom itam ñooy dawal oto yi te ñoom lañ ko jox ñu war a ànd ak sëñ bi liggéey bi sëñ bi nee na mi ngi leen di soññ di leen fàttali liggéey bi niñ ko baaxoo def rek te daan ko ànd daan ci am ndam si mu ne loolu lay fàttaliwaat waaye yokk na ci dara nag ren mooy fi nga xam ne foofu lañ daan tuur mbarit mi muy kambi Daaru Salaam ya dafa mel ni am nag coppiku waaye bàqee lañ bëgg ñëpp dem fa buñ ko waxee nag bàqee na mu war a mel ci dugg gaa génn ga loolu itam nañ ko bëggee woon ña ngi ko ñuy defee te yaakaar naa ne ko tam da nga xam ne doo fa fekk leen loolu naqari loolu itam muy fàttaliwaat sa force yoonu Daaru Muxti mi ngi ñaan képp koo xam ne ab mbootaay nga yor wala ab daayira nga yor wala chef de quartier ba tañ jox la oto nga jël ab convoyeur teg ci oto ba nañ ñëpp yóbbu ca kambi bàq yee nañ fa tuuri mbalit ma te bañ ko yóbbu yoon Daaru Musti bañ ko yóbbu ci xur yi bañ ko yóbbu ci ay kër bale buub sànni ci àll bi la ñu wax loolu la ñu ca tegaat mooy transporteur yi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ñu bokk ci war cee dugal seen loxo mboolem ña ci gaaru Dakar ba ak gaaru taxi yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi sëriñ bi nee na ñooñu itam bàyyiwu ca kenn mi ngi soññi ñëpp ka ca gën a doon mag ba ka ca doon gone muy regroupement yooyu nga xam ne ñoo ànd yor chauffeur taxi ak garage urbaine yi mboolem garage yooyu bàyyiwu ci kenn ana ñu ci tegaat mi ngi ci tegaat borom sareet yi nga xam ne xam nga ne dafa tooy te dëkk bi am na ndox yoo xam ne neexuta dugal oto bu mag waaye oto ñu ngi ñaan borom sareet yi te nam leen ko daan ñaane leen koy ñaanate nañ ñëw ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ndax ñoom de liggéey bi kenn wala ci gën a sot ndax ñu ngi ciy jariñu kon borom sareet yooyu mboolem président regroupement yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi quartier bu ñu mën a nekk te ab regroupement ne fa te yor sareet sëñ bi ne dafa bëgg bu bis ba muy dibeer jooju ñu jël seen sareet yi dimbale oto yu mag yi ci ginnaaw ndox moo xam ne mbari dafa ne ca gannaawam sareet bi jël ko sëf ko indil ko fu gën a jege ba borom oto bi jël ko rek loolu tam sëñ bi ne mi ngi koy ñaan borom sareet yi waaye di soo ñaat nag ñan mooy commerçant yi ci dëkk bi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi di fi liggéey te liggéey bi lépp muy taraangay Sëñ Tuubaa ñu koy jariñoo léeg-léeg ñu indi fi conteneur mu ànd ak i xott loola tasaaroo ci mbedd mi léeg-léeg ñu indi fi ay kayit yooyu yëpp ay ak taxal lay firi kon ñooñu itam seen loxo war naa dugg ci liggéey bi te liggéey bi kenn du ne mënu ma cee dugg ndax nu ma ci duggee kenn du ko wax moom boo jëndee alal ñëw def ci bokk nga ci liggéey bi soo ñëwee sa bopp ànd ci liggéey bi bokk nga ci liggéey bi soo toogee añ yot sëñ mu yot taalibe yi bokk nga ci liggéey bi soo jëlee sa xaay def ko ñu jënd ko gasoil bokk nga ci liggéey bi kon amul benn nit bu ne ci dëkk bi boo xam ne war ngaa lay wala nga ne bitim réew wala foo ma nekk ba mën a lay ne liggéey bi mënu ma caa bokk ndax waxtu ne sëñ bi wane na yoon yoo xam ne yombal na liggéey bi ba kenn ku ci ne la nga ci war dem ko ci def loolu nag mu ngi ci soññiwaat ñooñu ñëpp borom sareet yi ak transport ak commerçant yi waaye ñi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi ma leen koy fàttali fu ma toll
nga doon garage mécanicien ni ci biir dëkku sëñ Tuubaa bi muy taq nit ñi bala ñëw ci yow nga mel ni dara xewut loolu kersa la. ana ñu ca teguwaat menuisier bois yi nga xam ne ña ngay daggi bant ngay bale ñëw ci ñoom duñ am xelum sax may la nga bale ba jàll waaye dañuy dagg seen i bant muy fëndal seen yoon nekku ci menuisier métallique itam sa classe nga noonu waaye yow koy boo baliwut war ngaa mën a tëj ci ñaari fan yi wala benn fan bi bañ bale nag nga ñëwaat sa place gannaaw yow nangu woo bale ñu nangoo bale ñëw di la baleel war ngaa mën a muñal leen bañ jóge fa yow nga doo tàmbali sa mbale nga doo tàmbali sa liggéey kon sëñ bi nee na mi ngi bàyyi loo xel ñëpp ne liggéey bi sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa nag mi ngi mel ni tibb seex rek moom buñ tegee ñam wi ku tibb def sa biir kenn du la tibbaale ku tibb nag seex yow rek yaay rek mooy sëñ Tuubaa moom lu ko waay def rek mu fay la lu toll noonu moom nangu naa boole ku ne ci lu baax ndax loo booleeg moom ci lu baax rek yow da nga ca am lu kawe sa njot kon sëñ bi nee na mi ngi soññ ñooñu ñëpp waaye jël nag di soññaat nag jigéen ñi nga xam ne ñoom dañoo ne ci waar wi bu màggal gi ñëwee ñuy bale su alxamis ñëwee ñuy bale su àjjuma ñëwee ñuy bale bu ñëwee santaane itam ñu àndaat ak moom te seen kilifa soxna Astu Mbàkke moom sëñ Abdoulaye ànd ak sëñ bi ànd mu rafet ànd ak jigéen ñi ci dëkk bi ñëpp sëñ bi ne mi ngi leen di soññ xam ne ñoom sax soxna si soññ leen waaye day jëlaat ay soññeem rek di leen ko yokkaat ngir lan mooy liggéey bi gën a yomb ci nun ci ñaari fan la daan am léegi dañoo bëgg benn fan rek buñ ci desee lépp jeex kon sëñ baa ngi soññ ñëpp góor jigéen mag ndaw waaye nag rawatina dëkk yii nga xam ne dañ ko daan soññi mu tàmbalee ci mes rek Maam Balla ñëw Madina Touré waa Touba Fall Touba Belel Ngay Mbàkke Bawol Mbusoobe waaye Mbàkke Bawol ci boppam Daaru Salaam dëkk yooyu nga xam ne dëkk sëñ Touba la te ñëw sëñ Touba nekk fa te daan ànd ak moom ci liggéey bi sëñ bi dana ñooñam ma nga leen di soññaat ci liggéey bii nga xam ne day liggéey bi sëñ Touba tañ bokk ak mbooloo àdduna bépp waaye nag kon mi ngi soññi ñëpp di soññi nag ñi nga xam ne ñoo dëkke dëkk bi nag nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bi rek ci seen bopp sëñ bi ne mi ngi leen di soññi kenn ku ci ne boo génnee seetal ñaari mètre sa mbedd mi ma seetal sama ñaari mètre kenn def ko dana yomb lool waaye tam mi ngi wax ne daayira bu ne booy ñëw fexeel ba lu mu néew wutal ñetti gopp bu leen naa ñëw sëñ Cheikh mu jox ma gopp daayira ba na fexe ay goppam ndax bay dafa mënta ñàkk te ko naan dañuy bay daayira bu ne na fexe ba jël ay goppam ànd ak mboolam luñ ko jox lu fa ñëwaan nag te yàlla dogal mu ñëw fa ñu mën leen ko jox loolu daal la sëñ bi doon fàttali noo ngi ñaan sëñ bi nu àgg ca ak jàmm te ni nga ko bëggee nga amee ko noonu ci barke sëñ Touba te lépp yomb gën a yomb nu mu daan mën a yombe rawat nag rajo yi nga xam ne dañoo ne ci biir dëkk bi tam sëñ bi nee na mi ngi leen di fàttali liggéey bii nga xam ne saa su ko mosaan sumb ci yéen lay ñëw ngeen kenn ku ne la nga mënee nga def ko ci ndax sëñ bi kat kenn ku ne la nga ne rek ca nga ko mën a liggéeyee kon sëñ bi nee na mi ngi soññi mboolem rajo yi ci dëkk bi bàyyiwut benn rajo nag dañ ba ñuy tudd aw tur di juum waaye nañ xam ne daal rajo bu ne ci dëkk bii ci département Mbacké bi sëñ bi nee na mi ngi lay soññ di soññ nag mboolem seen kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ca kaw itam di leen liggéeyloo sëñ bi nee na bàyyiwul kenn góor jigéen mag ak ndaw noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ndax liggéey bii kat moo ci man ku mu mën a doon ndax ba mu ko santaane ko dem toog rek da ko santaane ba noppi jël loxoom def ci ànd ak sëñ Cheikh ci waxtu ne fu liggéey bi toll mu nekk ci ak ñoom ba liggéey bi ak si tey ci loxoom yàlla na ko yàlla wéral kattanal ko dolli ko doole ba mel ni ndawul ñaar fukki at ci barke sëñ Touba bu mu yëgee si dara ci aw yaram wuy metti ngir liñ bëgg ci moom mooy mu liggéey sëñ Touba te moo xam ne liggéey sëñ Touba rek ko ñor te lu muy liggéey sëñ Touba nu ànd ko moom ci barke sëñ Touba jërë ngeen jëf noo ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp mbokki taalibe sëriñ Touba yëpp waa Touba gépp ak fu taalibe Sëriñ Touba nekk ci àdduna si ma lay nuyu te la jot li nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha ndax kàddu yi nii yëkkati kat ay kàddooma ndax ci ndigalam rek la jógee te ab liggéeyam la itam liggéey bii nga xam ne nag yàgg na noo jox ndigal li ginnaaw bu ko koy kilifaam joxee taw li Cheikh Mamadou Lamine Bara mi fi day Sëriñ Touba la joxe woon ndigalul nañuy setal Touba bala ñoo màggalati Touba dafa waxoon nañuy setal dëkkub Sëriñ Touba bi balaa gani Sëriñ Touba yi ñëw fekk na booba da doon dox ci mbedd yi gis ko mbedd yi wax dëgg yàlla mu ajoo laabal at moom itam Sëriñ Muntaxa moo taxawoon màggal gi te mbale mi moo ci jiitu woon moo ko doon taxawul boppam
ba xëyee ci kër sëñ Tuubaa gi lay xëy si laxasaayu yabal nu ca waar wa joxoon ma ndigal itam ngir ma soññi bokki taal bi yëpp ci lañ taxawaloon itam comité bi saytu màggalu Tuubaa ñu taxawaloon ci commission assainissement ñu dénk ma ko maa ko bokki taal bi yëpp ba ca déwénte itam la ko sëñ Baara waxoon ne ko Cheikh Basiru sëñ Abdou Khadir di taxawal màggal gi sëñ Basiru itam waxoon sëñ Muntaxa ne ko damaa bëgg nga boole ma ci sa njaboot ñu ma jàppale ci liggéey bi sëriñ bi boole nag moom sëriñ Basiru itam tànnalaat nu féete wàllu mbale mi wàllu setal dëkk bi moom nu ko tànnalee nag tegoon na ci yoon na ndigal li nañ koy jot li sëriñ Cheikh Jëmb mi jiite njabootu Cheikh Ibra dal ko jottali dëkk bépp nag ci loolu nag lan doon nasee nas boo xam ne doon nañ góorgóorlu ba ku dëkk ci dëkk bi danañ la teg ci yoon woo xam ne boo fasoo bokk ci liggéey bi da nga ci mën a bokk ku dëkkul ci dëkk bi te dëkk ci aneer yi itam danañ la soññ gàttandu la jàppale la ba nga mën a yegg ci liggéey bi ku jegewul dëkk bi itam boo bëggee barkeelu ci liggéey bi dana am yoon wuñ la jaarale ba nga mën caa barkeelu ñi dëkk ci biir dëkk bi ndax dëkk bi ñu fi dëkk ñi jiite ay daayir rek lañ ne ko sëñ Mutulaa ay seex yu dëkk ci pénc ak seen i taalibe ak borom mbooloo yi ñu defaraat dëkk bi ay zone yoo xam ne dañ fa wut ay chef de zone ak ñu jiite mbooloo yi ci wàllu regroupement benn yi moo xam ña ko moom wala ña koy dawal ak regroupement auto urbain yi ak inter urbain yi ak charrette yi lépp sëñ Mutulaa tudd na ko ba ci gaara Dakar iddika jiite leen daanañ leen ko yëgal ñu di ci jàpp ak taxi interurbain yi dëkk bi yëpp mu ci tuddee Pape Mbaye rek tudd naa ñëpp mbooloo yàgg na ko boo limee juum kon noo ngi doon woote ay réunion fii ci kër sëñ Tuubaa gii naka jekk nañ ko daan defee bu jubee boo borom mbooloo yëpp ñi jiite mbooloo yëpp ñëw kenn ku ne wax sa xalaat joxe sa kàddu ñu tënkaat xalaat yi ak kàddu ya delloowaat ko ci ñoom ñu delloo ko ci mbooloo yi noonu lañ ko defewaat ba tey jii lañ jóge ci benn réunion ngir waajal liggéey bi nag noonu ko fas yéene def incha allahu dibéer yi nga xam ne day doon benn wala ñaar ci safar waaye doon ñaar fukki fan ci weeru septembre bi ñu nekk muy dimanche 20 septembre benn wala ñaar ci safar incha allahu nu bëgg nag soñ ñëpp ba buñ ci àggatee defee nañ ko daan defee ñu dajaloo kenn ku nekk feetli laxasaayam ci pastéefam ak yitteem na fas yéene sellalal sëriñ bi dëkk bi ndax liggéey boobu noo kilifa yaa nga xam ne ñoo jiite Touba Ca Kanam ñoo ko daan ànd yàlla dogal ñoom waa Touba Ca Kanam ak seen kilifa ga di sëriñ Abibu ci xalaatam bu rafet ak pastéefam bu yaatu mu yàkkale woon jàpp doxin wa ngir taataay ci dëkk bi wàññiku boobu màggal gaa coono yu bari wàññiku loola njanga ca jottali nañ ko fub julli nekk fub taalibe nekk da nga ci man lépp def nga ko ca ba ña nga dajale la ñuy dajale di ko liggéeyee te noonu rek la war a demee kon liggéey booba nag ñaar rek ko séq addiyee juñ joxe ak jumtukaay yu mag muy ay machines yu mag oto yu mag ak i pelle mécanique ay gradeur lépp ak boroom xam-xam yu jiitu ñu liggéeyee liggéey booba ba ña nga ca mu dend ak suñu liggéey bii nag nga xam ne am na lu ñu niróole ak lu ñu wutale noonu sunu liggéey mbooloo mi mooy génn def ko ki loxo mooy setal ndax bu ñu nee setal bale lañu wax bale nag ak balee koy def wala radu wala gopp wala fourchette yooyu dañ koy jël mooy dajale mbalit mi tonne ko teg ko ci kaw camion bi yóbbu ko regroupement benn ci dëkk bi yëpp nag waxaan nañ leen ko ñu ngi leen soññee nañ leen daan soññee mboolem ku dëkk Touba amul benn te bokkoo ci regroupement bi it noo ngi sàkk oto boobu nga indi ko
daanaa wax ne àgg na ci ko am oto boo xam ne benn saakum ñax mën na caa nekk sa oto boobu da ngaa war a ñu defal saakum ñax ndax sa oto boobu kat boo fi bàyyi ko moo ci lañ lay def mu yóbbu la bàqee gannaaw oto baa la yóbbu bàqee nag bu fekkee nga liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa ci satalal ko dëkkam bii mën nañoo rafet njort ca boo demee ca bàqee gëm lay yóbbu tasa faak ndimbalul Sëriñ Tuubaa ak tawfeexam loolu mooy li am lépp buñ ko attanee jaayante ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa jëndal na ko fayal na ko tey ak ëllëg ndax day dellu ci aaya jooju rek inna Allaaha ishtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul jannata kon jaayante gu nekk foofu la jëm waaye jaayante gi nag sunu jaayante mën nañ koo gën a yaatal tuuti gën gaa yaatal mooy delluwaat ci njàngaleem sëñ Muntaxa day wax ne góoru yàlla yi dem àjjana taxu leen di jaamu yàlla ngërëmul yàlla moo leen di tax di jaamu yàlla mu mel ne ngërëmul yàlla dafa ne ca wàllaa àjjana kon loolu li muy firi mooy ngërëmul yàlla boo ko amee da ngay am àjjana yi biir ak jooy bitti da ngay am àjjana yi àdduna si boo demee am àjjana jee te àjjana jooje itam mën naa gën a yaatu la mën a gën a yaatoo mooy mën nga caa dem yóbbaale ci ñeneen te la ñuy wax ne dem àjjana li muy neex bis ba ñuy gis suñu borom moo ci dàq te yàlla nañ ci àgg waaye bu amee ngërëmul yàlla mën ngaa dëkk yàlla bis mu set mel la yaa ngi dëkk yàlla loolu lépp ci ngërëmul yàlla mën a bàyyi ko kan loolu mooy li alxuraan di wax radiyallahu anhum wa radu an te loolu nag liggéeyal yàlla bu am ngërëmul yàlla képp moo ko mën a may liggéeyal yàlla nag day ay anam yaatu mooy ñi ci ñu jaamu ko ci shariatul mutahara ak xaqiqatul munawara yooyu yaar nag ci la ñaari yooyu ci la góor yàlla yi daan yéege ba ci seen borom Sëriñ Tuubaa it loolu rek la doon jàngale bu ñëwee loolu la doon wane ci loolu la nekkoon di ko jàngal ñooñom di sooboo ci ngir moom nekkoon ba àgg ci boromam te bëgg njabootam gépp jaar ca loolu weesuwul yoon woowu kon nag yoon woowu nun itam li sëñ Muntaxa day wax ne buñ ci xeeb suñu bopp mooy li Sëriñ Tuubaa nekkoon ak ñam àndaloon te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ci ak ñam àndaloon bañ jógee ci dégg Sëriñ Tuubaa jël liggéey boobu ak ñam àndaloon buñ ñu ko bàyyee noonu itam nan ko jéem a téye na ko ñooñu téye woon te Sëriñ Muntaxa day wax ne liggéey bi kenn wuru cee doyal ndax gannaaw Sëriñ Tuubaa loo ko defal te Sëriñ Tuubaa jàngale woo ko boo ko defal li nga man mu fayal loo mënut nga defal ko loo mënut mu fayal la jomb kon la nga cay def war nga koo defee yitteeg Pastef bu baax a baax a baax te yitte jooju Pastef boobu kat ci la Sëriñ Tuubaa doon yéegi góor yàllaam ya te nan ko def ci suñu bopp def ko ci suñuy xel gëm ne suñu borom lam amoon du jeex mukk te Sëriñ Tuubaa jaayante nag boromam fayee ko ci loo xam ba bu àdduna tukki képp ku aju ci moom te jaar ci yoon moom la woon fa mu doon yóbbu góor yàlla yi dana la fa yóbbu lépp mi ngi des ci rek suñ yitteeg suñ Pastef nan jeexal suñ lépp ci jaamoo ko yàlla liggéeyal ak Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Muntaxa loolu lay jàngale ne Sëriñ Tuubaa doon jaamu yàlla di liggéeyal yonent bi noonu nag dana war a jaamu yàlla di liggéeyal Sëriñ Tuubaa te loolu Sëriñ Abdou Lahad mas na ko wax ne Sëriñ Tuubaa la mu waxoon yonent bi lan ko war a wax Sëriñ Tuubaa waxoon yonent bi ne ko hayaati wa mamaati harakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy sama lépp jeexal naa ko ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lu mu ci dolliwaat ñaan aw bayit ne yonent bi wakun amaami wakun xalfi wakun wasati fii yamini simali yaa rajaaye ko ni Sëriñ Tuubaa di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga nekk féete ma fépp gannaaw daa wax ne daa bëgg mu féete ko fépp ah noonu itam loolu lañ bëgg ci Sëriñ Tuubaa kon buñ jeexale suñu lépp ci moom bëgg mu féete nu fépp nan ko jox suñu lépp te buñ ca desal dara booba dana nangul sunu jaayante féete nu fépp te booba ci la ñuy amee tawfeexi tey ak ëllëg ci la ñuy amee àjjana tey ak ëllëg ci la ñuy ajee champs de terrain ak Matlabul Fawzayni kon nan sax ci loolu kon loolu moo waral Sëriñ Tuubaa buñ ci dellusiwaatee ba xalaataat danañ gis ne dëkkam bii mu tuddee Matlabul Fawzayni ñu tuddee ko làkkub Tuubaa muy Tuubaal Mahrousa kon Matlabul Fawzayni boobu nun dañuy daal di gëm ne suñ mbale mii mën naa dellu ci loola mën nañ cee sàkku am
texeeg adduna ak àllaaxira kon nan ko ci gëm te jaayante ko ci te nekk ca te soññ ci ñëpp noo ngi bëgg daal ñëpp lu waay man nuñ ci daan doxe lu ci daan waaye daan doxe nga doxe ci lu ko ëpp ndax mu gën a yomb gën a matale gën a rafet luñ ci daan jële ci yiw nu jële ci yiw ëpp loola ndax suñ motulaay wax na ko ci biir waxam léegi yi woon ci ñaan bokk na ci mbale mi bu setee mu jàngoro ji set ci réew mi te wax da doon ko wax ci mbale mi ci lan doon dox ba gisatuñ choléra ginnaaw màggal ci dëkk bi kon nan ci doxee ba dootuñu gis corona ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci àdduna sépp yàlla tëlewul dara mën na lépp yàlla na ko yàlla defal ci barkeb Sëriñ Tuuba yàlla na yàlla jële jàngoro ji yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla na dajeeg tawfeexi Sëriñ Tuuba ba liggéey bii ndam nañ ci masaam noo am ci lu ko ëpp noo ko sun bokki Tuuba ci kanam ya ak fépp taalibe bi di liggéey la Sëriñ Tuuba yàlla na ko Sëriñ Tuuba gàntu ci tawfeexam ba mu taxaw ca ndam ak ndimbal ba am ca aajo ji faju biir ak biti mu delluwaat ci radiyallahu anhum wa radu anhum noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi dégg ngeen kàddu yaa ngoogu boog bàyyi ko ci sëriñ bi muy soññee liggéey bi ni mu ko baaxoo defee ak ñun liggéey la boo xam ne noo ngi ko fas yéene tàmbali incha allahu taala le 20 septembre muy dibéer ji ñu jëm ni ko sëñ Mourtala si waxee képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci liggéey bi am na noo ci mën a bokkee ndax liggéey bi kat ñaara ko seq mbooloo mi bari na waaye ñaara seq liggéey bi oto yi ak nit ñi oto mënut a ñàkk gasoil nit mënut a ñàkk xewlu kon nag nees ci mën a duggee bari na ak jumtukaay yi nga xam ne itam moom la ñuy liggéeyee ñu bàyyi ko xel te sëñ bi tudd na ko kenn ku ne xam nga li yëwénal liggéeyu mbale jumtukaay yooyu lu ci ñëw doyut bu ko defee ñi nga xam ne itam yàgg nañoo jàpp ci liggéey bi muy suñu kilifa yi joxe ndigal li te yàgg cee jiitu noo ngi dalal suñu xel ci ñoom ndax ñoom yàgg nañoo wane yoon muy Cheikh Mamadou Mountakha mi ak Cheikh Mamadou Bachir at mu jot ñoo ci jëkk ñoo ciy man te loolu wane nañu aw yoon kon noo ngi leen di sant di ñaan ci liggéey bi suñu borom gën leen fee yàggal te wéral leen te kattan na leen ba ñu àggale seen yéene yàlla nañu yàlla déggaloo seen positif ci barke Sëñ Touba kon nag woote baa ngoog mooy dibéer incha allahu taala ci la ñu tàmbali mbaleem Touba mi noonu ko sëñ bi waxee sëñ Mourtala si waxee ko ni kon na ko ñëpp bàyyi xel dibéer la incha allahu taala ñu tàmbali liggéey bi niñ ko daan defee ànd ko ak bokk yi di ñaan sunu borom tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim àggale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin setal bii ñu xewal ci mbedd yi dañ ko war a ñu tàmbalee ci dënn yi ko xool ganaar ba naw ko ngir setam ga daa yërëgul ngumam la foon xetam ga setab jullit na jëkk a fóot xolam ba génn ca waaju weddi yàlla buur ba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu